koor gi teroo kuréel yeeg association yi ci dëkk bu tedd bi ak daayira yi ci Touba danañ wane seen bopp ci wàllu dimbalante association gis-gis murit ci xidma desu ci ginnaaw. lanu yaakaar te ji ak lëkk budul kon yow fii de di jëm niiraane Mbàkke yow lanu yaakaar te ji ak lëkk budul kon yow fii de di jëm niiraane borom jaareem Mbàkke budul kon yow fii de di jëm niiraane sunu yaakaar te ji ak ëllëg budul kon yow kuy di dem niiraane yaara garagi xoli yaanu tere bew budul kon yow am nasaraan be tere bew budul kon yow Seexul Xadiim yaa fi seexal kàngam yi ñépp a ngi lay roy yow mi tuubloo ka foor baxaane ñépp a ngi lay roy ñépp a ngi lay roy yow mi tuubloo Seexul Xadiim yaa nu wammat murid yi nu àndal Mbàkke yaa di mbër yaa nu tàggaleeg seytaane wammat murid yi nu àndal yaa di mbër yaa nu tàggaleeg Mbàkke yaa nu tàllal sa tilku sotti nu say may yaa di géeju ngëneel gi du nu raataane yaa di géeju ngëneel gi du nu raataane. ñu ngi waajal ay activités yu am solo fas yéene ko yóbbu ci gox yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw Touba ne meeku ni nag foofu dëkk met lañuy dëkk rax ci dolli weeru koor gi ñuy soxla sax nag ndogu te ba ca war sax dañ koy taqale ñoom nag bi ñu gisee loolu fi doon def saytu ci yooyee gox ñu jàpp ci nag Kera Mbay nekk ci ginnaaw nit yi togg yi nag ñuy amal ñu fas yéene ko yóbbu foofu jébal ko population bi ci diggu bëccëg bi association bi ñu ngi ci wàccaay yi. Seexu Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diwaan borom daaru mu diwaan yaa di yàlla Seexu Ibra Faati ci say may yaa ko jiital xutbu fi diwaan borom daaru fu nu romb ñu bàyyi leen xel ndaxte xam nañu ni kat ñii ñoo ngi liggéeyal yàlla ci acte bu am solo bii bi nu accès population bi ñoom ñoo leen teeru fépp lañu faxe génn ndax nag ñu ngi doon xaar acte bu nu mel barab bii sax di Kera Mbay ñoom am nañ fi benn base bu nu aménagé ngir population bu nu ñëwee ñu mën leen jébbal leen seen ay ndogu naka noonee xale mag ndaw góor ak jigéen ñëpp génn nañu lii nag day firndeel ni yàkkamti woon nan ko ndax ndóol gi nga xamante ni ñu ngi koy dund fii sonn loolu ci weeru koor gi association gis-gis murit ci xidma ñëw wàllu leen ñu amal nag ay seede ci lii nga xamante ni tey jiite yàkkamti woon nan ko loolu. am solo la
waaye ñi nga xam maanaam koñ bii ngeen nekk tey dama na la benn ci man Saliou Dieng mii sama loxo jotu gannaaw ndax tey jii bi nga xamee ne soxna si génn na dem di wuti xamul ñaari dërëm bi far daa génn rek ñii daal di ñëw taxaw. rafet na trop ndax ñëw ba ci santaane nga joxe lu mel ni nii ci weeru koor yi liggéey bu baax la daal na jëm ca kanam ca kaw ca kanam rek. liggéey bi rafet na maa ngi leen a sant di leen gërëm yal na liggéey bi jëm fan. di leen ñaanal rek fan wu gudd rek ak wér di yaram. yàlla def si barke ñaan yàlla mu jëm kanam loolu rek laa lay ñaan te ñu ngeen ñaan yàlla sañcaan yi ñun sonn nañ lool ku ñu dimbalee rek yow lan àndal. ñi nga xamante ni ñoo amal activité bu am njariñ bi ñoom it wax nañu lu ko sabab. waaw lii de li ko waral leen rek la muy ay ndaw yoo xam ne dañoo jug takkatoo ngir bëgg liggéey sëriñ bi jaarale ko ci xidma nag buñ ko waxee dafa bari ay façon xidmal sëriñ bi nag ci maanaam liggéey sëriñ ci jaamu yàlla yi loolu moo ñu ci jublu ndax dañoo xam ne am ngi lu sëriñ bi te ku ko liggéeyal da nga am ak fay rawatina ci weeru màgg yi di weeru Cheikh Ramadan bi nga xam ne sëriñ bi daf ko daa teerul boppam su masaan ñëw mu di ko teeru di ci teral doomu aadama yi di leen ci teral di ci joxe ay ndogu lépp loolu nag te lañ ko royee ci sëriñ bi ngir bëgg koo liggéeyal royee ko nag te taalibeem boobee di maam Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne ko xam yoonu murit xam joxe ndogu ci moom rek nga ko jàngee ci moom nga ko royee te loolu mooy liggéeyal nit liggéeyal yàlla ci jaamu yàlla yi loolu daal mooy objectif bi njëkk bi nga xam ne moom la ñu jël. waaw li ñuy wax rek mooy di lancer appel borom doole yi nga xam si ñu ngi ci dëkk bi te yàlla may leen ñu nekk ay borom doole di wax ne fii nii ginnaaw leen fi dundoon leen fi indi sax xeeb nan ko mooy boo fi indi woon ay téeméeri mbana boo fi seddee day jeex te jàpp naa ne tamit suba tamit boo fi indiwaatoon day jeex kon li ñuy wax mooy borom alal yi ñu ñëw jàpp ci association bi nga xam si moom la njor ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy dox di dem ci ñoom di leen laaj ñuy bàyyi xel ne liñ leen di laaj muy ñaar dërëm muy juróom muy ñaar fukk ak lu mu mën di doon ci xaalis nu mu mën di toll ñuy bàyyi xel ne ci yu mel nii lañ leen koy indil ñu ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne laaj dafa metti waaye tamit suñu laaj mi ngi jëm ci liggéeyub Seexul Xaddim bi waaye li ñuy laaj lépp li ñuy wax naan dimbal na ci fekk loxol borom chaque alxames ñoo ngi dajee bu koor amul dara amul di def ay réunion di yëkkati suñu addiya di ko teg ngir jëme ko ci liggéeyub suñu Tuubaa bi nga xam ne mooy xidma ñu koy def ci koor sañcaan yëpp lañ bëgg nag di dem incha allahu taala parce que lii koo gis xam ne ne dafa metti fii ñi taxaw nii rek courant amu fi te tëli bi moo jëm Kéré Mbay jëm tamit bu ma juumul Kéré Ndaw tay école a ngi fi kon soxla nañ dimbal bu baax a baax soxla nañ courant soxla nañ ndox soxla nañ tëli boo xamee bu baax la parce que élèves yi nga xamee seete nii ñooy jógee ca dëkk ba tamit di jàng si fii pour ku nekk xam ne war nañoo am ay jaaruwaay yoo xamee seete nii yu baax a baax la. waaye nag mel na ni am na yeneen urgence yoo xamante ni ñu ngi koy xaar ndaxte population bi bëgg nañu sécurité ak lamp ndaxte gis ngeen ni timis bi mu duggee nii rek tàmbali naa lëndëm ba sax nag ñoom ñuy sàkku ñu jàppale leen ci courant. association gis-gis Mouride ci xidma di wéyal activité am ren ji bokk na ci édition yi gën a mag ndaxte nag li ñu defoon daaw ren dañ koo gën a dolli ñoom nag nee nañu duñu yem fii dinañu ñëw gàttandu population bi jàppale leen dem ci mboolem gox yi nekk ci Touba ndaxte ñoom kat social mooy seen di seen